asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci limi fatt yi kon tey ci dibéer ji rafetut ci dara. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ak ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabit nii wajaal nii haadiyan mahdiya. xaddiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku niru lu aw nit ci ñoom nga bokk. xaddiis bi Abu Daawud moo ko génne. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum axrajahu Abu Daawud. waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar yu toftal fanweeri saa, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar yu toftal fanweeri saa, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, gee juróom ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal benn simili, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.